dal leen ak jàmm mbokk yi faral di seetaan Annaba TV ba tey ñu nag yéen ci seen tutoriel yi ñu jagleel chaîne YouTube ak naka lañ koy gérer tutoriel bi li ko waral moom mooy droit d'auteur YouTube. Donc droit d'auteur naka la ñuy gérer seeni chaîne ba nga xam ne vidéo yi kenn du ko jël ku ko dugal ci chaîne am naka la ñuy xamee ne diw sàngam dugal na ko chaîne am, naka lañ koy envoyer message pour mu supprimer ko wala ñu envoyer ko message avertissement. Donc voilà, ñuy gën a sori incha allah bu fekkente ne abonné wu chaîne bi nga abonné cliquer cloche bi comme ça lépp di la ñëwal si temps bi nga xam ne moom lañ dugal vidéo bi. Donc bul fàtte tamit abonné suñu chaîne YouTube comment dire suñu page Facebook, en plus suñu Instagram bu fekkente ne abonné goo fa mun nga fa abonné incha allah. Lien yëpp ñu ngi leen ko tegal nii si chaîne YouTube bi. Donc sans plus tarder ñu bañ a tardé rek directement ñu dem ci kii. Donc boo ñëwee ba sa chaîne YouTube boo connecté wee nga dem ci sa créateur studio, donc YouTube studio automatiquement. Donc bu ñu demee YouTube créateur studio, voilà bu ñu demee YouTube créateur studio barre bii nii, barre icône bii nii ngay wàccee, donc di nga gis droit d'auteur. Voilà, donc avant ngay gis droit d'auteur nag dafa am ay conditions yoo xam ne da nga ko war a respecter ak ay vues yoo xamante ne da nga ko war a am. Donc comme li ci mel ni 4000 heures bi ak 10 000 comment dirais-je 1000 abonnés du moins. Donc yooyu noonu da nga ko war a respecter déjà, comme ça nga mun a am droit d'auteur ak li nga xam ne mooy barre de monétisation bi. Donc ñun seen vidéo tey bi li ko soxal moom mooy droit d'auteur. Donc dañuy cliquer ci li nga xam ne mooy droit d'auteur. Automatiquement boo cliquer sur droit d'auteur de la chaîne di nga gis nii, di nga gis vidéo yi nga xam ne yaa ko moom yow yaa ko créé, ñi ko dugal ci seen chaîne ñan la ak ñaata vue la am ci seen chaîne, lan la leen général ci gagnant, ak vidéo bi ndax ñaata pourcentage la, ndax vidéo bi ñoom dañoo dugal total vidéo bi yëpp comme ni nga ko dugalee wala dañoo sàcc benn part ci sa vidéo bi wala yu demee noonu. Donc loolu yëpp di nga ko mën a gérer ci partie bi. Comme ni nga koy gisee nii di nga gis correspondance, demande de suppression ak message ak archive. Donc automatiquement dañuy xool fii ñu ngi ci correspondance. Donc yaa ngi gis nii suñu chaîne bi, donc am na ci benn vidéo boo xamante ne am na ku ko dugal ci chaîne am, donc dañu koy won total des vues. Donc kooku bi mu ko dugalee chaîne am 1,7K, donc am na général na ko loolu ci vue. mu ngi ko dugal kan 23 juin 2020. ban chaîne la 2STV. Voilà, donc 2STV moom moo ko dugal ci chaîne am. ñaata % la dugal ci vidéo bi, comme loolu lu koy leeral mooy lan mooy ñaata % la dugal ci vidéo yi, ndax dafa jël vidéo bi carrément comme ni nga koy jëlee mu ñëw rek ne ko cabax ci chaîne am, wala dafa am émission bu mu doon dawal ba pare mu soxla woon vidéo boobu noonu mu boole waale ko ci tuuti. Donc boo leen xoolee yéen a ngi gis pourcentage bi 10%, ngeen ñëw fii gis 100%. donc pour ñu bañ a yàggal rek dañ leen koy expliquer comme ça ngeen gën a comprendre. Donc bu ma cliquer fii nii pour seetaan vidéo bi, donc boo leen xoolee vidéo bi mu ngi nekk 1 heure de temps 7 minutes. donc benn émission la woon bu tuddoon Good Morning. donc partie Baytu Atfal daf ci xawoon a daw tuuti boo leen seetloo si côté fin bi nii Baytu Atfal daf ci xawoon daw. donc lii nii liñ ci jël nii lu ndaw lii loolu lañu moo tax ñu ne 10% la ci vidéo bi, c'est-à-dire jëlul vidéo bi yëpp. comme vidéo Good Morning bi nekkul vidéo bi yëpp moom moo nekk Baytu Atfal, mais am nañ ci leneen loo xamante ne du Baytu Atfal. donc bu mu calculer li nga xam ne moo ci nekk ak Baytu Atfal ak lu ci nekkul Baytu Atfal 10% la ko ci jox. donc mu ngoog boo xoolee kii mu ngi la bindal 100%. donc c'est-à-dire vidéo bi moom ni ko Baytu Atfal dugalee noonu la ko dugalee, dafa ñëw rek ca baxal ci biir. naka noonu ñii ñëpp même chose 100%. donc yéen a ko gisal ndool seen bopp. donc gis nga fii nii la ñuy gérer li nga xam ne moom mooy droit d'auteur yu demee na. voilà, léegi tey nag boo demoon ba bëgg envoyer waa ji message bëgg ko wax ne yow vidéo bi nga dugal nii sama vidéo la, man maa ko moom, maa ngi lay demander nga supprimer ko, defal ko demande comme YouTube def ko demande yu demee noonu. donc fii nii ngay bës contacter la chaîne bii nii. donc icône bi nga xam ne mooy icône message bi boo si bësee rek dina la wan ni contacter la chaîne. donc sa message bi yaa ngi koy adressé à 2STV, email 2STV. donc email 2STV da ko masqué. voilà, donc ban message ban email moom moo koy envoyé, yow sa email ngay def fii. voilà, donc boo leen xoolee message droit d'auteur la koy envoyé. YouTube moo la générer message bi automatiquement. bonjour 2STV, le créateur d'une autre chaîne YouTube a remarqué du contenu lui appartenant dans une vidéo que vous avez mise en ligne.
donc photo vidéo mu indi la vidéo bi sa vidéo sa chaîne indi la lépp lim lay demander ci biir message bi yow li ngay def rek moom mooy nga envoyé ko ginnaaw bi nga tapé sa email fii nii donc bu ko defee dinañ envoyé 2STV droit d'auteur bu ko defee moom dina jàll ci supprimer chaîne bi supprimer vidéo bi wala yeneen i mbir dina ko ci fekk te loolu dinañ ko expliquer ak yeneen léegi bu fekkente ne da nga bëgg a demander suppression tamit aussi mën nga ñëw fii nii par exemple demande voilà message mën nga ñëw fii message comme par exemple notification yi nga xam ne yooyu leen la envoyé ci droit d'auteur yi xoolal mën nga ñëw action fii nii xoolal mën nga déplacer vers l'archive regarder la vidéo correspondante donc vidéo bi ak nga demander suppression par exemple nga demander waa ji pour mu supprimer vidéo donc am nga plein de choses mënuñ expliquer lépp mais dañ leen wan yoon bi rek ngeen xam bu fekkonte ne da ngeen créer seen nekkoon benn créateur de contenu ba xam ne yéenay créer seen vidéo am ñu koy jël di ko dugal seeni chaîne sans seen autorisation nii ngeen di def pour mën leen supprimer wala supprimer vidéo yeeg yu demee noonu donc boo duggee di nga fi fekkaat yeneen i mbir ak yeneen inshallah même sax demande suppression mën nga cliquer fii nii directement nga envoyer demande suppression bi yooyu noonu yëpp voilà boo ko demandé boo gis na bu ma cliquer demande suppression bi mu ngi may envoyer partie concernée par exemple mon entreprise mon organisme voilà donc mu ngi nii am na yeneen mbir yoo xamante ne amul benn sens li nga soxla xam rek moom mooy naka la ñuy xamee ñi nga xam ne ñoo dugal sa vidéo sans autorisation donc léegi yow boo duggee fi di nga gis lépp parce que ay tubaab lañ bind ba mu leer voilà donc mu ngi noonu mbokk yi bu fekkente ne vidéo bi intéressé na la am na solo bul fàtte abonné ci chaîne bi partager vidéo bi pour yeneen vidéo yi nga xam ne mu ngi ñëw comme ni si mel ni monétisation gi demee noonu bu leen fàtte tamit abonné ci chaîne bi salaamaaleykum wa rahmatullah